Satisfaction, le gars chaque jour passe nous, waaw dañ wax juste que né waaw ñu ngi rafetlu support bi ñu ngi rafetlu encouragement yi ñu ngi rafetlu bu baax confiance bi quoi donc ça fait plaisir genn ben sound wala genn ay sound fo dem ñu la koy wayal donc franchement lolu satisfaction la quoi donc di len wax juste que né ñu ngi wajal produit ci ay fan yu new di len joxe ay date de tournée ay date de sortie donc gaay xamné wala taxanuñu quoi donc juste lolu di bégué everybody waaw di ciar wa mbaw yépp parce que limay wax chaque jour maw lañu am luñu am demine maw lañ ci indi wat donc voilà respect tout le monde voilà share everybody quoi.